chaîne bii di al ibadatu wal xidma ngeen mën cee am ay waxtaani diine. al ibadatu wal xidma di jaamu yàlla ak liggéeyal islam. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله وما توفيقي إلا بالله الحمد والشكر معا لله على النبي ولد عبد الله أحبائي وأصدقائي وجيراني في كل مكان السلام عليكم ورحمة الله. yéen sama mbokki bopp yi yéen sama am di jàmm yi rawati ñi nga xam ni tabarkàlla yéen ñu bàyyi xel seen mbokk seen xarit Ahmadou Diop ak Touba wi daara Nail Awtar moo leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal jàmm waaye di ko sàkku ci yéen di ñaan yàlla mi nga xay mooy borom jàmm mu defal jàmm nga am jàmm yenoon yàlla boole defal jàmm tey ëllëg. mbokk yi dellusiwaat nañ àndaat ak yéen ci waxtaani yeete waxtaani lay birinte di ko jël ci borom xam-xam yi daal xokkama mbokk yi xakim bi indi lu am solo. xakim bi nee na laa taxsan in axlaqa allahu laka baaban turidu sa tamirul ayaam wa sa taalamu annahu najaaka min bala lam takun tastatiu taxmilu itma'an li tadbirillah wa xikmatihi wa alam anna alxirata fi ixtiyaarihi. allahu akbar la ilaha illallah. mbokk yi hakim bi nee na laa taxsan bul jàq, laa taxsan bul tiit, waaye laa taxsan bul am benn problème. in axlaqa llaahu laka baaban bu fekkee yàlla dafa laa tëjal si ay buntam, bunt yoo xam ne turidu bëggan nga ko, da nga am la doon sàkku ci yàlla, yàlla xañ la ko, nee na bu mu la def problème, bu mu la tax a tiit, bu mu la tax a jàq. nga ne ko lu tax, nga ne ko sa tamirul ayaam, bis yi day wéy, waaw bis yi day wéy. lii nga doon sàkku yàlla joxulu ko tey ci ni nga ko sàkkoo, waaye ëllëg yàlla mën na la ko jox nag, ndax bis yaa ngi ñëw te bis mën naa ñëw rek la nga doon sàkku nga am. kon sàkku gi nga ko sàkku tey ñàkk cee jot bu mu tax nga am problème, bu mu tax nga tiit. mu ne ko wasa taalama xasat nga xam ni annahu naka suñu borom mi nga xam ne moo la xañ li nga doon sàkku najaaka musal na la min balaa ci balaa lam takku nekk ko sax tasatew di man taxmiluhu yàlla ko. kon yàlla mu la xañ li nga doon sàkku daf laa musal ci balaa, ndax li nga doon sàkku bu la ko yàlla joxoon teg ci balaa yu dis yoo attanu, yaakaar naa la ngay sàkku doo ko boo ko amee doo ko jëriñoo. ndeysaan allahu akbar. kon daal mbokk mun ko itmaan dalal, itmaan teeyal, itmaan neel tekk li tadbirillaahi ñeen yàlla ni mu wéeri mbirum, waaye li tadbirillaahi ñeen yàlla ni mu seetale ay mbirum, wa hikmati ak xarañam moom yàlla. waxalam nga xam ni an na la xirata naka tànneef naka coobarewu fixtiyaay nekk na ci ak coobarewu nekk na ci tànneefam. mun ko dalal sa xel te xam ne yàlla ni muy doxalee mbiram sew na lool, ni muy àttee tam sew na lool te xamoo ca dara. kon xamal ni kon yow sa tànneef amul solo, tànneefu yàlla moom solo, ndax yàlla li mu décidé ci yow mooy am, mais yow li nga décidé du am, te benn sax la nga décidé xamoo ko. kon mbokk yi wax ju am solo ngi nii ñu mën cee jàng lu bari bari. kon hakim bi dafa ñëw rek wax kala di dellu si ci yàlla. ndeysaan dañoo dellu si ci yàlla te xam ne doomu aadama lépp lu muy sàkku te amu ko
bu mu ko def problème ndeysaan. léegi nga gis soxna soo xam ni borom kër la bëgg, fu mu toll mi ngi ñaanal ndax bëgg borom kër. waaw wala nga gis xale bu góor ndeysaan boo xam ne soxna rek la bëgg, fu mu toll mi ngi ñaan. kii mu tukki la bëgg, kii ndombal tànk la bëgg. ndeysaan kii moom tabarkàlla daama rek la bëgg, sonn ci lool ndeysaan. mënu ko am, mënu ko bu mu la def benn problème. lépp lay sàkku rek te amoo ko bu mu la jàqaloo, bu mu la tiitloo. bàyyi ko ci loxoy yàlla, ndax yàlla mi la koy jox day da tax mu xañ la ko xam na ko. ndax bu la ko joxoon boole kook natt bu diis boo xee attunoo ko, mbokk yi loolu bu ñëwee doo ko jariñoo. bu dee borom kër doo ko jariñoo, bu dee soxna doo ko jariñoo, bu dee tukkee doo ko jariñoo, bu dee daamar jooy wax doo ko jariñoo. ndoom ak tànk waxe nopp. kon mbokk yi nañ dellu ci yàlla te xam nit ki lépp lu muy sàkku jotu ci rek na muñ te xam ne bis yaa ngi ci kanam. bis mën naa ñëw rek ndeysaan mu sàkku yàlla jox ko, waaye xañ ko yàlla xañ loola te fam nga ba nga ko doon sàkku loolu moom bu fekkee gëm nga yàlla santal yàlla, xam ne yàlla daf laa musal ci balaa. yàlla daf laa musal ci balaa, ndax bu la ko joxoon mu ànd ak balaa ya doo ko jariñoo. kon nag santal yàlla, yàlla mi la xañ loola ba nga mucc ci balaa yi. ndax bu ñëw doo ko attan. kon booy boog amul dal rek akook teey, xam ne yàlla ni muy wéele ay mbiram, ni mu koy lijjantee moom rek moo ko man. yàlla xarañam moom rek moo ko man. kon sa tànneef amul solo, tànneef yàlla moo am ndax yow li ngay bëgg amul solo, mbëggalu yàlla moo am. yàlla li bëgg ci yow mooy am, waaye li nga bëgg du am, ndax yàlla noppi na ci mbir yi. wa in min shay'in illa innana xazaa'inuhu wa ma nunazziluhu illa bi qadrin ma'lum. yàlla noppi nañ ci lépp waaye day xaar sa bopp. kon nag boo sabab lu amoo santal yàlla, xam ni ëllëg mën nga sabab lu am. waaye nag ñàkk am gi ñàkk am bu mu tax a salit, bu mu tax a tiit, bu mu tax a rëf-rëfi. dalal rek tànn ak yàlla te bàyyi mbir yàlla, xam ni yàlla moom moo yor mbir yi, moo koy doxal. yàlla mooy décider ndeysaan. tubaarkàlla yan yàlla dimbali waay. mbokk yi kàddu yi am solo ngi nii, yàlla defal dégg ak topp. waaye mbokk yi yëf yi nañ ko bàyyi ci loxol yàlla rek te saw ba rek rafet njort ndeysaan, te bañ a yokkat. yàlla moom dëkk ci di ko ñaan rek. waaw tàllal ko loxo yi rek te xam ne moom du jeexal dara, te li wér soxla ci dara. waaw kon nañ bañ a yàkkamti rek ndeysaan, bañ a découragé. waaw ndeysaan. kon alhamdulilah lu jub ci bu koy xakim bi wax nu lu am solo. nee na ixsar salaasa damaat, damaatul maslum wa damaatul yatim wa damaatu ummuka wa abika fa isa nazalta ihda hasihi damaat fataxta ala nafsika abaabu jahannama. allahu akbar. xakim bi nee na ixsar mooy tandikul. ixsar defal très attention. salaasa damaat ñetti rangoñ. ñu ko ñetti rangoñ yi na nga moytu bu leen génne. mu ni ko ban ak ban, mu ni ko rangoñu kuñ tooñ bul ko génne mukk. mun ko ba ci topp mun ko rangoñu jirim bul ko génne. mun ko ba ci topp mun ko rangoñu sa waajuru jigéen bul ko génne, ak sa rangoñu waajuru góor bul ko génne mukk. ndax kat mu ne fa isa nazalta njëm génne nga ihda hasihi damaat lenn ci rangoñ yi mu tudd, fataxta ubbi nga ala nafsi ci sa bopp abaabu jëno bunti sawara. bokku wax jom solo ngi nii. xakim bi nee na nga moytandiku ba ñetti rangoñ yi bu leen génne. na nga moytu baax a baax ba ñetti rangoñ yi bu leen tuur. ku bi jëkk mooy rangoñu kuñ tooñ. mbokk yi nit kuñ tooñ nga tooñ ko ba mu génn ay rangoñ
loolu ëpp naa def ndax yonent bi alayhi salaatu salaam mi ngi lay jàngal ni ñaanu koñ tooñ dañ koy nangu donte ab yéefar la kon nag mbokk mooy tu baax a baax kon rawañu ko ñu tooñ dañ koy nangu de ñaan gi te ba nangoo da ngay yàlla ko muy benn mun ko bi topp mun ko moytul rongoñu jirim amul kenn ku dul yàlla ndax moom baayam faatu na yaayam faatu na amul kenn ku ko dimbali xanaa yàlla nga fexe bay génne ay rongoñam ci di ko néewal doole boo ko defee day yàlla ngay dajal waaw yàlla ngay dajal de te su boo dajee yàlla nga xëy lépp dëgg la bu topp mu ni ko na nga fexe ba sa rongoñu waajur wu jigéen di ko génnee ci lan ci aw naqar waaye sa rongoñu waajur wu góor bul ko génnee ci lan ci aw naqar mbokk yi waajur dafa diis ñëw ci alxuraan yoon wa bil waalidayni ihsaanan waajur moom njëkk rek ak teraanga kon nag su boo génnee seen rongoñ ci lu leen naqari def nga musiba de yàq nga sa àddina yàq nga sa àllaaxira ndax lan waajur wu jigéen dafa diis gis nga maanaam waajur wu jigéen moom la ñuy jiital teg ci waajur wu góor lu tax waajur wu jigéen yi moom moo ëmb juróom-ñeenti weer sonn ca lool ci ëmb ba nga judd mu gën a sonn mu la yar di la nàmpal ba nga doon mu jëm nga fàtte lépp dim tur ay rongoñam def nga loo xamul de walaay def nga loo xamul te loo ko jëndee jëm ko nag ndax da ngay alko rek waaw da ngay alko de sa waajur wu góor moom yendul fanaan bu dégg bëccëg mi ngi kurkuri mi ngi daw rek ngir loo dundee ak lu sa waajur wu jigéen dundee mi ngi daw rek ngir foo dëkk ak loo sol bu dégg bëccëg mi ngi daw lu mu am jox leen nga fàtte lépp ba génne ay rongoñam ci lu ko naqari def nga loo xamul de te la nga ko jëlee jël da nga alko de waaw alku nga de waaw mu ni rongoñ yooyu nag boo ci génnee ci lii ma la ko waxee wallaay maanaam ok nga si bii bi la yóbbu sawara bii bi la yóbbu sawara ok nga ko kon mbokk yi nañu moytu baax a baax surtout tooñ gi nag ndax nit ñaa ngi wéeru ci kilifa yi di tooñ nit ñaa ngi wéeru ci buur di tooñ nit ñaa ngi wéeru ci borom doole di tooñ waaye bis dina ñëw attekat bi atte waaw yàlla dina atte de boobaa day ka nga wéeroon di tooñ boobaa doo ko gis ndax àddina moom ay fan la rek ay yaamul xalaa yi fan yi néew la day jeex kon defal loo xam mbokk yi tooñ ëpp naa def ndax mbokk yi ku tooñ ñaan yàlla may la kon nañ moytu baax a baax waaye tam jëriñ yi nañ leen jàppale te bañ a tuur seen rongoñ waaye waajur yi nañ fexe ba tuur seen rongoñ ci di leen bégloo sa waajur wu jigéen nga bett ko ndeysaan xéewal ba rongoñe tuur loolu da am na solo moom sa waajur wu góor nga bett ko xéewal ba rongoñe tuur loolu da am na solo loolu day ñaan nga mu lay ñaanal ban la ndax waajur wu góor waajur wu jigéen ñaan gu ñaanal doom ñaan nga yàlla da koy nangu kon fexeel bay bégloo say waajur wu jigéen say waajur wu góor ak sa waajur wu jigéen te bañ leen a merloo ndax ku leen merloo yàlla nga merloo kon tam ku merloo yàlla alko nga kon nag bu koy yàlla dimbali leen waaw yàlla dimbali leen fexe ba lii muy tere rek yàlla na ci mucc waaye te nañ fexe ba rongoñ yii mooy ñett ñii yàlla génne seen rongoñ ci mbégte fekk koñ tooñ nga dimbali ko ba rongoñ yi génn fekk ab jirim bu amul dara nga dimbali ko ba rongoñ yi génn waaye say waajur nga leen teral ba rongoñ yi génn moo gën de moo gën a wóor di génne seen rongoñ ci aw naqar yàlla ci yàlla musal te musal leen kon kàddu yaa ngoo lépp rek jub ñu sant ak suñu borom tabaraka wa taala lu ci dem ngeen jéggal na ko rek te xam ne du noom yéene rek kon in uridu ila al islah ma sataatu wa ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah